dal leen ak jàmm ci Sen Sports 221 dinañ wax ci ki nga xamante ne mooy Pape Gueye di jeune milieu terrain bi nga xamante ne mu ngi évolué ci football club bii de Olympique de Marseille kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko moom Pape Gueye ndax dafa tànn ngir jouer pour équipe nationale bu Sénégal wala boog day jouer ngir France dinañ ci ñëw léegi ci yaatal dinañu wax tam ci ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara moom itam nekk foofu la ci Olympique de Marseille nekk jeune milieu terrain bi nga xamante ne mu ngi toll ci 20 ans dinañu ñëw léegi dinañu wax tam ci kii di Idrissa Gana Gueye Mbaye Niang Osseynou ak équipe nationale bu Sénégal match bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal ci novembre bii mu war dox seen diggante ak Guinée Bissau yi ak yeneen i xibaar dinañ ci ñëw léegi ci yaatal balaa ñuy ñëw ci loolu rek ma lay ñaan yow mii di ma déglu bu dee abonné guloo ci chaîne bii di Sen Sports 221 li ngay def yomb na cliquer bouton bu rouge bi ci suufu vidéo bi daal te cliquer cloche bi lii soo ko defee yaay doon kii njëkk a jot bépp vidéo bi nga xamante ne dugal nañu ko fii dal leen ak jàmm. ni ñu ko waxee léegi ci njëlbeen gi noonu la ñuy ñëwee ci yaatal gi Pape Gueye nekk jeune militaire bi nga xamante ne mu ngi évolué ci football club bii di Olympique de Marseille nekk xale bi nga xamante ne ko xarañ la toll ci ñaar fukki at ak benn moom Pape Gueye nag franco sénégalais la war na mën a jouer ngir équipe nationale bu Sénégal waaye war na mën a jouer ngir équipe nationale bu France Pape Gueye sax bu ñuy xool joué na ak équipe bu ndaw ñi foofu la ca France muy ñi xamante ne ñu toll ci fukki at ak juróom-ñett ñu koy wax U18 joué na tam ak U19 bi foofu la ca France Pape Gueye nag jamono yi mu ngi foofu la ca Olympique de Marseille laaj nañ ko lu aju ci avenir am ak équipe nationale bu Sénégal wala boog bu France jamono yi xam ne moom defagul li nga xamante ne mooy choix mu ngi concentré wu ci clubam waaye nag am na kàddu yi nga xamante ne teg na ko ci bu ñuy xool dafa mel ni dafa def choix moom Pape Gueye ndax xam na ne moom ku bëgg kii di Sadio Mané la te li muy rêvé yëpp mooy jouer ak ki nga xamante ni mooy Sadio Mané moom Pape Gueye moo xam ne lu ne mel ci micro Canal Plus buñ jógee ci loolu day ñëw ci kii di Boubacar Kamara moom itam nekk jeune militaire bi nga xamante ne mu ngi évolué foofu la ci Olympique de Marseille nekk xale bu xarañ bi nga xamante ne ci ñaar fukki at képp ci la toll ci jamono yi gis nañ ko nag ci match yi nga xamante ne Olympique de Marseille ñu ngi koy joué ni ki fan yi yëpp moom Boubacar Kamara day faral di nekk titulaire ci weekend bii ñu génn Boubacar Kamara titulaire la woon ci match boobule nekkoon fa ak ki nga xamante ne mooy Pape Gueye ci milieu terrain bi tey ji nag ñu gisaat ko ci match bi nga xamante ne Olympique de Marseille doon nañu ko joué seen diggante ak Manchester City moom jeune milieu terrain bi di milieu défensif Boubacar Kamara nekkaat titulaire ci match boobule nekk na xale bu xarañ bi nga xamante ne jamono yi ñu ngi am njort ne war nañ ko mën a xaar ngir mu jouer ak équipe nationale bu Sénégal ak ki nga xamante ne mooy Pape Gueye nekk foofu la ca Olympique de Marseille buñ jógee ci loolu day ñëw ci ki nga xamante ne moo di Mbaye Niang l'international sénégalais di évolué ci football club bi di Stade Rennais moom Mbaye Niang nag jamono yëpp gisuñu ko ak football club boobule gisuñu ko ci équipe bi nga xamante ne ñu ngi doon joué ci Ligue des champions bi contre Krasnodar gisuñu ko tam ci match yi nga xamante ne Rennais ñu ngi koy joué ci Ligue 1 bi jamono yi nag ñu gis ne Mbaye Niang depuis li nga xamante ne mooy transfert am féel foofu la ca Saint-Étienne ba fii ñuy waxee kii di Mbaye Niang mënuñu ko gis ak équipe boobu la di Rennais jamono yëpp kii di xibaar doon xam ne nag ne kii di Mbaye Niang mu ngi entraîné tey ji sax ñu doon njort ne dana bokk ci liste bi nga xamante ne Rennais danañ leen déplacé ngir mën a jouer ci Ligue des champions bi waaye ñu gis ne kii di Mbaye Niang ba fii ñuy waxee teewagul ci liste boobule ki nga xamante ne nag mooy Alfred Gomis moom ñëwaat na ci liste bi ci match bi nga xamante ne Rennais war nañ ko jouer niki suba ci àllarba ji waaye kii di Mbaye Niang ba fii ñuy waxee gisaguñu ko ci équipe boobule di Rennais ki nga xamante ni nag mooy Idrissa Gana Gueye mi nga xamante ni moom itam jamono yi dafa xawoon a am jafe-jafe maanaam dafa amoon gaañu-gaañu lii sax warloon ba kii di Gana Gueye bokkul woon ci match bi nga xamante ne Paris Saint-Germain doon nañu ko joué ci weekend bii ñu génn ñu ngi doon njorto ne sax kii di Idrissa Gana Gueye war na mën a toog ay semaines yi nga xamante ni du ko football waaye kii di xibaar yaa ngi xam ne Gana Gueye entraîné na ni ki démb tey ji nag bokk na ci liste bi nga xamante ne Paris Saint-Germain déplacé nañu leen ngir dem foofu la ca Turquie ngir war a joué ak ñi nga xamante ne ñoo di Istanbul Basaksehir nag mooy équipe bi nga xamante ne mooy bu Demba Ba nag ak Istanbul Basaksehir dañoo ñàkkoon seen match bu njëkk bi niki suba nag ci àllarba ñu war a jouer seen diggante ak Paris Saint-Germain ak ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye kon Idrissa Gana Gueye dellu si waat na gannaaw bi nga xamee ne dafa amoon gaañu-gaañu bokk na ci groupe boobu nga xamante ne Paris Saint-Germain déplacé nañu leen foofu la ci Turquie Gana Gueye contre Demba Ba niki suba ci àllarba ji lay doon ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi ba tey dañu wéy ci xibaar yi kii di Osseynou l'international sénégalais di évolué ci football club bi di Olympiakos moom Osseynou nag jamono yi kii di xibaar yaa ngi xam ne dañu ko testé positif ci li nga xamante ne mooy coronavirus lii nag tax na ba bokkul ci match bi nga xamante ne Olympiakos doon nañu ko joué ni ki tey jii ci ngoon si waroon a dox seen diggante ak FC Porto ki nga xamante ne nag mooy Pape Cissé moom moo joué place ki nga xamante ne mooy Osseynou Pape Cissé titulaire la woon ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante FC Porto ak ñi nga xamante ne ñooy Olympiakos waaye Osseynou nag moom bokkul ci match bi li ko waral mooy dañu ko testé positif ci li nga xamante ne mooy coronavirus ñuy njort na rek Osseynou dana dellu si nu mu gën a gaawee balaa ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé di publier li nga xamante ne mooy listam bi war a dox ci match bi nga xamante ne war nañ ko amal seen diggante ak Guinée Bissau
ci match boobu sax ci la ñuy des muy diggante Sénégal ak Guinée Bissau war a am la 11 ak la 15 maanaam aller ak retour lay doon diggante Sénégal ak Bissau ci li nga xamante ne mooy qualification CAN 2002 foofu la ca Cameroun. Sénégal nag war a dugg ci li nga xamante ne mooy regroupement yi ni ki le 8 novembre bi ñu dëkkmal comme mën nañu njort ne fii léegi semaine ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé dina publier li nga xamante ne mooy listam boobu la nga xamante ne ci lay wane joueurs yi nga xamante ni moom la ñu convoqué ci match yooyu de. Sénégal ak Guinée Bissau war a jouer la 11 ak la 15 novembre dinañu tàmbali li nga xamante ne mooy regroupement yi ni ki le 8 novembre muy ñetti fan avant match bi. dañu jógee Sénégal daal dina coow utali Espagne ak football club bii di FC Barcelone gannaaw bi ñu ñàkkee El Clasico bi seen diggante ak Real Madrid ñu gis ne jamono yi Barcelone yëngu na loolu muy sukkandiku ci kayiti xibaar yi nag ñu ngi doon xaar ki nga xamante ne mooy président bi ñu koy wax Josep Maria Bartomeu mu daal di tekki ndomba tànkam maanaam bàyyi li nga xamante ne mooy club bi waaye nag bu ñu sukkandiku ci kayiti xibaar yi képp ku nga xamante ne yaa ngi xaar ki nga xamante ne mooy Bartomeu mu tekki ndombal tànkam mën nga dem defi leneen ndax kii di Bartomeu kat jamono yi li mu gis mooy def ay coppite ci li nga xamante ne mooy ñi koy liggéeyal maanaam ñi nga xamante ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ci la bëgg a def li nga xamante ne mooy ay changement waaye moom waajul demul fenn te buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yi sax gannaaw bi nga xamee ne élection yi war nañu ko amal foofu la ca FC Barcelone ci li nga xamante ne mooy ki ko war a jiite ni ki at yi ñu dëgmal Bartomeu bu mandat bi jeexee par na ngir sampaat candidat ngir des foofu la ci FC Barcelone kon képp ki nga xamante ne yaa ngi xaar ngir Bartomeu mu daal di tekki li nga xamante ne mooy ndomba tànkam mën nga dem defi leneen lii la kayiti xibaar bi xamle. buñ jógee ci loolu dañuy ñëw ci match yi nga xamante ne doon nañu ko amal ci ngoonu tey ji ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi ñu gisoon ci match yu doy waar ak équipe yu mag yi nga xamante ne xawoon nañu am jafe-jafe ci ngoonu tey ji ku ci mel ni Real Madrid mi nga xamante ni matcham bu njëkk bi ci Ligue des Champions bi daf ko ñàkkoon gannaaw bi nga xam ne Shakhtar daf ko fekkoon dëkkam dóor ko Real Madrid tey ji dañoo fekk ji woon Borussia Mönchengladbach waaye nag bu ñuy xool match bi dañoo témboo ñoom ñaari bal ci ñaar Real nag xawoon na am jafe-jafe ndax bu ñuy xool Mönchengladbach dañu leen jiitu ñaari bal ci dara ba match bi di bëgg a jeex ci la Real de Madrid di soog a mën a égaliser maanaam témboo ak football club boobu la di Mönchengladbach 2-2 la match boobu la jeexee Liverpool ak Sadio Mané ñoom itam gagné nañu seen diggante ak Midtjylland waaye nag xawoon nañ am jafe-jafe ci match boobule ki nga xamante ni nag mooy Sadio Mané ak Mohamed Salah ñoom nekkuñu woon titulaire ci match boobule waaye nag ci deuxième mi-temps bi ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Mohamed Salah yëpp dugg nañ ci 60e minute bi Liverpool moo dóor Midtjylland 2-0 Lokomotiv Moscou Bayern Munich moo ko fekk dëkkam dóor ko 2-1 Shakhtar Donetsk mi nga xamante ne dafa dóoroon Real Madrid ci matcham bu njëkk bi tey ji daf doon dalal Inter de Milan waaye dañoo match nul 0-0 la match boobule jeexee Porto bu Malang Sarr ak Mamadou Loum Ndiaye dañ doon dalal Olympiakos bu ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé ak Osseynou Ba bu ñu xool nag kii di Malang Sarr gisuñu ko ci match boobule Osseynou Ba comme ni ngeen ko xamee dañu ko testé positif ñëwul ci match bi waaye Osseynou ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé nag moom titulaire la woon ci match boobule Mamadou Loum Ndiaye mu ngi woon ci banc bi Porto moo dóor Olympiakos 2-0 Marseille Olympique de Marseille bu ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara ak Pape Gueye dañu doon dalal Manchester City dafa fekk di ñi nga xamante ne ñooy Olympique de Marseille bokk dóor leen 3-0 Boubacar Kamara titulaire la woon ci match boobule Pape Gueye nag dugg na ci deuxième mi-temps bi Atlético de Madrid dafa dalal Red Bull Salzbourg dóor ko 3-2 Atalanta dafa dalal ñi nga xamante ne ñoo di Ajax waaye dañoo témboo ñoom ñaari bal ci ñaar la match boobule jeexee. ni ki suba nag ci àllarba ji dinañu wéyal yeneen match yi nga xamante ne war nañu ko amal ci Ligue des Champions bi waaye nag ñi ciy xaar match bu rëy bi nga xamante ne war na xew diggante Juventus ak FC Barcelone waaye bu ñuy xool nag programme gaynde yi ñii la tëddee ki nga xamante ne mooy Demba ak Istanbul Başakşehir dinañu dalal Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye boobu nag juróomi waxtu bu tegalee juróom fukk ak juróom ci ay simili lay doon maanaam 17h55 diggante Istanbul Başakşehir bu Demba contre Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye Chelsea ak Edouard mi dinañu fekk ñi nga xamante ne ñoo di Krasnodar moom itam 17h55 lay doon waaye nag ki nga xamante ne mooy Club Brugge bu kii di Krépin Diatta ak Youssouf Badji dinañu dalal Lazio Stade Rennais ak Alfred Gomis dinañu fekk FC Séville li muy programme gaynde yi ni ki suba ci àllarba ji